yàgg na ma wax RSE gis naa xale yi xam naa ni qu'ils sont très sérieux très compétents mais xaw moo ni am nañu capacité organiser lu mel nii xooluma ko woon it doon naa leen gis rek ci campagne bi ma gis seen engagement seen détermination mais gis naa ni que vous avez fait un travail remarquable. Je voudrais vous féliciter parce que liggéey boo gis patience la ak organisation. Vous avez été patient parce que yéen a ngi koy def boobu ba tey waxuma ak yéen vous êtes bien organisé parce que fi ngeen toll ñu bari liggéey nañ ci lu baree bari def lu baree bari te yegguñu fii donc je tiens absolument à vous féliciter à vous encourager remercier à nouveau Madame Ba parce que xam naa ne moo leen encadré te gëm na li ngeen def. Mais aussi vous m'avez convaincu aujourd'hui. Je vous encourage. Li ngeen di def noonu la, c'est d'aller de l'avant. Au-delà des personnes, c'est d'avoir votre organisation, gëm benn idéal et aller de l'avant. Te it bu leen ko bàyyi. Il faut qu'on continue de vous aider pour que ngeen élargir ko, continuer di liggéey nekk ci. Parce que tabax Sénégal liggéey bu dul jeex la et vous devez jouer un rôle important dans la construction de ce pays dégg naa it seen wax yëpp incha allah daañu ci waxtaanaat incha allah ndax moi je suis un homme de défi un homme d'engagement mais aussi un homme patient. lu nekk ci waxtoom lu nekk rek ci waxtoom saa yu ñu ko war a def ak nañ ko war a defee loolu moom moo lay assurer résultat ginnaaw ndogalu yàlla loolu moo lay assurer résultat mooy def li nga war a def ca ba nga ko waree def ak na nga ko war a defee mais ma leen di féliciter yi nag yéen ñi fi nekk tey ji ak ñi fi nekkuloon parce que on a mené une belle campagne yéen ñëpp ci jàpp yéen d'autres étaient là mais vous m'avez séduit parce que xaw ma woon ni avec moi vous avez fait plus de 2900 kilomètres te man sax am na ay moment bàyyi naa leen fenn jël avion mais j'étais étonné de vous retrouver c'était entre Tamba et Kédougou parce que ñoo ñëw Tamba moo war a dem Kédougou ñëwaat Tamba yéen mu am ci yéen ñu ma fekk Kédougou ma dem Sédhiou fekk leen fa. yàlla nag mooy dogal li mu dogal mu gën ci réew mi it gën ci ñun ñëpp donc je vous félicite je vous encourage il faut poursuivre organisation bu baax kenn du ko bàyyi vous avez une bonne organisation je vous aiderai à aller de l'avant. da ngeen def won ñu. te li ngeen ñu woon doy ñu man personnellement maa ngi ko wax léegi Cheikh Oumar ne c'est une organisation qui est def ngeen vraiment liggéey bu rafet donc vous méritez d'être soutenu vous méritez d'être appuyé pour que aussi ngeen mën a inspirer d'autres jeunes à faire autant que vous ou mieux que vous mais en tout cas au moins à faire comme vous mais ça c'est important kon maa ngi leen di sant du ma guddal wax ji di leen féliciter di leen encourager di leen jox rendez-vous très prochainement